Avant de commencer, on vous rappelle que le Sénégal est champion d'Afrique avec l'étoile sur le maillot. 21e campagne deuxième session garde-fou dem tour droit classe 2015. am na lu xewati de. lan la lu xew. laaj leen ko maître. yow lay laaj. Sonko yëgul lu xew. déedéet. Mané moo mos gàttu Sané. yëg naa ko. léegi moom amatul neexal wala complexe ci kanamu blanc bi. loolu nag dina jeex ci réew mi. ku am occasion paasoo Sané. ñu rëq sa ndigg. ñu am penalty yi ngay xëccoo ak Sadio Mané. ñu rëq sa ndigg. défenseur bu blessé Sadio Mané. ñu rëq sa ndigg. entraîneur bu teg la Sadio Mané si banc bi. ñu rëq sa ndigg. arbitre bu jox la Sadio Mané carton. ñu rëq sa ndigg. na ko ñëpp yëg nag. te chaque match Sadio war a dugal 5 bii. waaw ñett baax na waay sëñ bi. waaw ba tey baax na. d'accord nañ si. Sadio ñaata ko nga ñamal saa waay. bul dugg si loolu. Sadio waxal rek. saa waay ñun da jël revanche est-ce que pare nga. si pare nañ. xeexu almaa du jeex de est-ce que luñ delloo avance bi. ku mën a xeex na xeex. ku mënul xeex nag. ku mënul xeex na maadu ci li ñuy xeex. Sané nee na da lay jële Bayern na. li mu wax ci boppam xam na ni du dëgg. père saagal ma Sané waay. dama xaj. waa ju baax saagal ma Sané. ngëj. ñànku mbaa duñ xeex ka daw. Allah akbar lool sama nga may ma ko. xeexal Sadio Mané. farata la. xeexal sa mbokk. farata la. ku nag nañu xeex. incha allah da koo jar. ndax lan. ndax Sané Madio. Sadio Mané. Sané Madio. waa continuer. daa ñëw jël combat bi teg ci bakkanam. africain bu ñus blanc. lii dañ koo yàggoon a xaar macha allah. Diop Fall dog jot na. la ilaha illallah. sallallahu alayhi wa sallam. allahumma rabbi. merci. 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 Ferme-moi. On a fait son fermement. C'est tous. Merci et à la prochaine. N'oubliez pas de vous abonner.